képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. kon nag lii sëriñ bi nañ ko bàyyi xel am pexe la moo xam ne buñ ko bàyyiwut xel nag murid yi dañuy def ne lii dëgg la bañ mën cee jaare ba màggal Tuubaa gi ñëw di ko gàllankoor loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dara xewut gënoon na fee métti te teewut màggal nañ yàlla defal ci suñ Tuubaa sutura soosee nag nañ fexe ba murid yi bu ci dara dellu gannaaw nañ takkaat suñu ndigg bu baax xam ne moom même sëñ bi bu fekkoon ne yëf yi dëgg la tey demee noonu itam maanaam ndigalu suñ Tuubaa yi suñu bakkan yi dañu ko wër a jaral nag waaw ndigalu suñ Tuubaa yi moom bu fekkoon ne loolu dëgg la nga xam ne ñu ngi ciy teg bët suñ Tuubaa digle lii suñ Tuubaa digle nag sëñ bi suñu bakkan yi dañu ko wër a jaral waruñ ci am luñ ci ragal waruñ ci am ci luñ ciy tiit loolu nag nun ñëpp a ci bokk nun ñëpp a ci bokk ci xalifa ba lay tàmbalee ca kaw ca sëñ Muntaxa ma ca kaw ba ci suuf nun ñëpp a ci bokk fexe ba daal sëñ Tuubaa daal ndam lii ko yàlla defal ci àdduna ndam loolu daal nay sar ba àllaaxira rek li tax mu am nag mooy nu takk suñu digg nag bañ a déglu kenn bañ a geestu kenn xam ne nun daal danoo jaayante sëñ bi jaayante lañ def nit nag mënoo jaay dara ba noppi di ko amate suñu bakkan yi dañ koo jaay mënoo jaay dara ba noppi sëñ bi jël njëg gi lekk ba noppi di moomate loola kon saa boo ko bëggee moomaa rek xamal ne war ñëw na suñu bakkan yi daal luñ ci bëgg danoo bëgg a war pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf